naafile gi Sëriñ Suhaybu indi na ko ci téereem bi tudd Naylul Awtaar ñin ko war a def ci guddig ajjuma gi njëkk ci weeru rajab loolu mooy tolloo suba ci guddi ci diggante timis ak gee nag lañ koy def waaye lim ci wax ci ay njariñ moom bari na lool mat naa def lool. daa wax ne képp ku julli ci guddi gu njëkk ci guddig ajjuma gi njëkk ci weeru rajab ci diggante timis ak gee fukki rakka ak ñaar rakk bu ne mu jàng fatiha benn yoon inna anzalnaahu ñetti yoon qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar daa def ñaar sëlmal da koy teqale noonu bu sëlmalee mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki yoon 70 julli gii la koy defee allahumma salli ala sayidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bu ko defee bu defee salaatu googu ba noppi mu daal di sujjootaat beneen sujjoot ba lam ci wax mooy subuhun quddusun rabbul malaikati war ruux mu wax ko juróom-ñaar fukki yoon moom it daal di yëkkati boppam ba toog bu siggee ci sujjoot ba wax rabbi xfir warham wa tajawaz hamma taalam fa innaka anta al azizul a'zam loolu it nga wax ko juróom-ñaar fukki yoon nga daal di sujjootu ñaareel daal di wax la nga waxoon ca sujjoot bu njëkk ba mooy subuhun quddusun rabbul malaikati war ruux wax ko juróom-ñaar fukki yoon daal di ñaan yàlla say aajo ca sujjoot boobee nee na aajo jëga ñaan yàlla dana ko faj da caa teg na ginne walladi nafsi bi yadihi giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom bépp jullit bu julli gii rek yàlla sun borom dana ko jéggal bàkkaaram yëpp ak donte dafa toll ne duusi géej gi wala nga ne ak donte dafa toll ne limut beeñ yi nekk ci suuf si ak donte ay bàkkaaram dafa tolloon ne maanaam boo xoolee doju ci adduna bi yëpp boo ko peesee na muy toll wala lu toll ne toqi taw yi wala lu toll ne xobi garab yi day wax rek ne du dara deseeti dara ci bàkkaar la bëgg a wax ak donte ay bàkkaaram dafa bari ba toll ne yooyu yàlla dana ko jéggal ne nit bu ëllëgee bis penc suñ borom dana ko ràmmuloo 200 ci ay mbokkam wa